problème boo xam ni franchement bëggoon naa am ci solution ma am ci yéen yaakaar trop moo tax ma ni xaar ma ñëw ñu waxtaan si parce que en 2007 dama demoon Casamance ma nekkoon fu ñuy wax Carrefour Diaroumbé waaw ma seeti woon foofu sam benn grand boo xam ni fii la nekkoon Dakar bi ma demee foofu mu am ko ma booleel en attendant ma fay nekk ma koy ñawalaaleel parce que tailleur la mais ci kaw ñaw boobu téye ma foofu parce que bëgguma fa woon sax yàgg parce que dama demoon rek pour avant xamaale Casamance def une semaine yooyu mais bi ma demee macha allah ñaw bi dox grand bi li may ñaw tamit mu neex ko mu téye ma foofu ñuy liggéey di liggéey franchement parler ñuy liggéey yàlla dogal ma xale bu jigéen bu ñuy wax Astou Ndiaye waaw Astou Ndiaye moom waa Kaffrine la nijaayam moo nekkoon foofu jawar nijaay yi tamit mi ngi tuddoon Julde yoroon foofu restaurant di jaay ndekki bu añ jotee muy jaay ay jus léegi nag jarbaatu jëkkër ji Astou Ndiaye boobu moo ko doon jaayal jus ci jaay jus boobu si lan xamante mu ñëw atelier di jaay jus ba ñu xamante yàlla dol ñuy génn ma ak moom mais par la suite ñuy dem ba franchement parler affaire yi commencé ma ëpp loxo ma ragal fa lang daal franchement parler parce que dama fa gis ay exemple yu bari yoo xam ni ñi ngi foofu mënatuñoo ñibbi toog am fa jabar am fa doom mënatuñoo dellu fi ñu dëkkoon ma doon ragal nag loolu dal ma après si laa ñibbisi sama ñibbisi sax franchement bi may ñibbisi sax ñoom ñëpp dama leen a nax parce que dama leen ne dinaa ñëwaat pour ñu bàyyi ma dem sama bagage yu bari fa laa ko bàyyi woon sama néeg matelas bi rajo bi sama yére sama album yu bari fa laa ko bàyyi pour gëmloo leen ne dinaa ñëwaat waaw Astou Ndiaye boobu sax bi may dem sama caabi néeg sax moom laa ko joxoon pour mu gëm ne dinaa ñëwaat ma dem si laa ñibbisi bi ma ñibbisee ma toog ay quelques mois 1 mois 2 mois tantam boobu Julde woote suñu kër jot sama benn grand frère après expliqué ko wax ko ne ko Astou Ndiaye dafa ëmb ma ñëw sama grand frère bi wax ma ko franchement gaw ma ko woon daal parce que dama yaakaaroon ne dafa bëggoon ma ñëwaat parce que boy bi waaw façon bu nekk doon na ko def pour ma bañ a dem ma jàpp ne loolu da koo def pour ma ñëwaat foofu après gaw moo ko woon franchement parler gaw ma ko woon ma bàyyi noonu mu sedd te boobu à l'époque franchement parler j'étais pas si mature ma woon ba nga xam ne mënoon naa jël samay responsabilité carrément ba topp loolu au fond waaw yëfi xale jàpp ma bàyyi mu sedd toppatuma ko defatuma dara wooteetuma defatuma dara mais franchement parler temps yi moom surtout 2 ans yi passé yëpp sama bopp bi dafa ubbu sama xel mi day nekk ci moom xaw ma ndax am na doom bu góor wala am na doom bu jigéen xaw ma ndax dëgg laam du dëgg franchement parler loolu moom bëggoon naa mu leer sama bopp wax dëgg yàlla loolu mooy sam problème daal waaw parce que instant nii xaw ma ndax am na doom wala amul doom xaw ma ndax bu amee doom tamit góor la wala jigéen la waaw franchement parler loolu moom bëggoon naa ngeen jàppale ma ci parce que xalaas moom ñëpp a koy déglu moom bu dee dégg na ko incha allah mu réagir mu def ma signe parce que bu dee am na doom na tamit man leer na ma ni doom ji sama doom la.